dal leen ak jàmm ami site internet info actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne ni ki tey rek doon na amal ab bëccëgu ñaan jagleel ko kii di Ousmane Sonko waaye rawatina nag képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga ni ki tey ci dimanche ji nag ci teewaayi mbooloo mu takko jot nañoo jàng li nga xamante ne nag moom mooy alxuraanu karim ñaanal ci Ousmane Sonko ñaanal ci képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga waaye nag boobu leen ñaan fexe nañ nag ba sàkku ci yàlla suñu borom rek mu defal kii di Ousmane Sonko jàmm ak xéewal ak tawfeex teggul ko bépp coono boo xamante ne rek jamono ji nag mu ngi koy dund te kenn tegul ko rek lu dul Macky Sall ak nguuram waaye nag di ñaanal soxna yi nga xamante ne rek jàpp nañ leen de façon illégale ba noppi yóbbu leen ca ndungu siin ni ki tey ji rek kii di Cheikh Bara Ndiaye moo doon amal bëccëg bu nu mel du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen i info